Baba,
Si nous avons 10 minutes, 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 10 minutes,
wante dina ci def benn tënk rek boo xamante ni xëy na kenn ku si nekk si jotaay bi mën na si jëlee njëriñ. Fi may tàmbalee nag day doon maanaam nit koo xam ni dafa bëgg dundin bu sell nan la mën a lekkee. Ñu koy wax maanaam nan la nit mën a def maanaam daal ba li yaram soxla lépp si ay ferñeent war a jóge si lekk mu mën ko matalee, maanaam équilibre alimentaire. Nit nag yàlla dafa def ginnaaw bi mu ko bindee ba pare yaramam dafa am ay ferñeent yoo xam ni daf koy soxla, maanaam ay bëgg-bëgg. Te li nga xam ni yaram bi daf koy soxla bokk na si lu koy kattanal, maanaam lu koy may cawarte énergie. Nit it ku ko xam ni mu bindoo xam ni boo ko doon xaaj ñaari xaaj si ñett yi ndox la, ndox mu ko ëmb, maanaam les deux tiers. Nit it dina soxla ay ferñeent yoo xam ni mooy tabax ay cëram, mooy waral muy mànk, mooy waral it muy am doyu waay, maanaam yaram. Nit it dina soxla ay ferñeent yoo xam ni moo koy aar ba jàngoro du ko yeb, maanaam li muy tawat du bëri wala bu tawatee mu gaaw si jóg. Kon booy seet bëgg-bëgg nit si ñeent yooyu la aju, maanaam li koy kattanal, liy tabax ay cëram ak ndox mi ak li nga xam ni mooy tax feebar bañ ko yeb. Léegi ferñeent yooyu yëpp nag ma lim wala soxla yooyu yëpp nga xam ni nit ki la koy soxla si lekk gi lay jóge. Léegi nag loolu mooy waral nag nga xam ni nan la war a lekkee. Bés bu yàlla sàkk nit ki war na fexe li muy lekk lu xeetoo ak ndawal am si, muy lu mel ni yàpp wala ganaar wala jën ak xeet yooyu, parce que yooyu ñoo amee li nga xam ni mooy tabax cëw nit. Kon loolu dafa am solo, xale soxla na ko, magit soxla na ko. Ferñeent yooyu nag di ñëw jóge si ndawal li dana ko mën nañ ko amaat si yenn xeetu ñam pepp, lu mel ni ay ñebe, ay lanti, ay haricot blanc, donc mën nga ko am foofu. Wante ñoom it seen njëriñ ni ñuy doxalee si yaram bi dëgg-dëgg ferñeent yooyu ñu soxla yi si ndawal bi moo gën. Wante bu ñu fàtte yi lekk bu si nekk day am njëriñam, parfois mu ànd ak ay loraangeem, parce que bu ma dee ndawal temps bi moo ñu xaw a tëng, mais ku nekk xam na ni xeeti ndawal yi dafa am yuñ si taamu yu gën ak yoo xamante ni dañ koy xaw a oyofal si suñu lekk, maanaam yi nga xam ne seen i graisse day xaw di bëri. Kon su ma ko tënkee foofu rek ñu xam ni nit ki day soxla ndawal, nit ki aussi day soxla lu koy kattanal, maanaam lu koy may énergie. Loolu ñoo ko gën a soxlaa nag si ñamu farine yi, muy ceeb, ay dugub, ay cere, xeet yooyu, bépp ñamu pepp yooyu rek daf lay indil maanaam farine, maanaam énergie lu lay may kattan. Kon nit ki la ko soxla si dundam. Lekk yu nit yi dina faral di indi cawarte énergie, mais nit naa yi dañu wuute, dafa am nit naa yu baax, am nit naa yoo xamante ni baaxul si yaram, yooyu day jar di ràññee. Dëgg la ñëpp xam nañ ni nii naay bii jugee si gàncax, ñu koy wax huile végétale wala graisse végétale moo gën. Wante it daf si am lu si nit ñi umpule. Bu ngeen di seetaan li xew si télé yi tey bu ñuy publicité, da ngeen di faral di dégg huile végétale yu bëri ñuy publicité naan sans cholestérol, parce que xam nañ ni cholestérol dafa diital sama yaay yi, diital sama bàyyi boo yi. Boo nee cholestérol ñëpp tiit. Kon boo indee benn huile végétale ne sans cholestérol, nit ñi dañu naan kon lii baax na. Dëgg la neewuñu diw yooyu baaxul, mais ni ñu koy jëfandikoo dañ koy xool, parce que amuñu cholestérol, ndax cholestérol du jugee si gàncax, si mala lay jugee, du jugee si gàncax. Gàncax du indi cholestérol, mala mooy indi cholestérol. Wante li ñuy umpule mooy diw yooyu dañ koy raffiné, te raffinance boobu ñuy def am na beneen substance bu muy créé, ñu koy wax acide gras trans, ab ferñeent la boo xam ni day yëgal cholestérol. Kon ñoo ngi lekk loo xam ni xëy na amul cholestérol si bind, mais soo ko lekkee bu baree mu yëgal sa cholestérol. Kon yooyu yëpp dafay baax nit ñi di si bàyyi xel. Donc foofu dama doon ñëw rek si ñam yi nga xam ni day may nit kattan. Donc nit naa yi si la bokk, mais nit naa yi bu bëri baaxul, ndax dafa am ay gàllankoor. Kon li ñu gën a soxla foofu mooy ñamu farine. Nit aussi dina soxla ndox. Ndox lu mu gàtt-gàtt bés bi wër nga si naan litre ak genn wàll. Xanaa loolu ñun ñi nga xam ne dañ féete côté Dakar ñoo ko moom.
parce que lu mu gatt lañu wax am na ñoo xamni fa ñu nek dana tang bo xamni li te tax genn walu bob bala mi day jot nga nan ko kon lolu li mënut ñak la mais selon fa nga nek bo mëne nan lu ëpp lolu it baxna mais da ngay gis ko xamni day faté di nan nit xaar ba mar di nan fébar manam da nga wër di nan régulièrement bo mëne am sa benn bouteille 1 litre 500 mu jégué la wala so toge 30 minutes 1 heure de temps nga jël sa kaasu ndox nga nan nga étalé ko ci journée bi da nga gis di nga nan environ lu tollok 10 verres te do ci baye xel day ñëw ci 1 litre 500 kon donc lool dafa am solo nit nit dina soxla lu melni fruit ak légumes ci dundum loolu nak moy li nga xamanteni mo ñuy andil ferñent yi ñi xaar ci jangoro yi muy vitamines yi ak minéraux yi loolu dafa am solo ci nit fruit nak du question que yu joggé bitim rew rek la nit mëna lek ndax d'habitude ku ñuy faral di digël fruit da nan dafa cher te course nek xamna ni fruit yi joggé ci dëkk bi ñoo gëna riche fop te ñoo gëna yomb ci walu ñëk parce que orange local bi des fois day am muy fruit de saison de façon générale parce que ay mang ak yoyep ay période la donc dañuy am mad yi xal leg def fi bari ma sha Allah clémentine yoyep donc nit ki mëna disi jëfëndiko parce que dafa am ben terme sax buñuy faral di wax nan nit ki wër nay lek 5 fruits et légumes par jour manam ci gattal mën ngay am ñetti yoon nga lek ko légumes lek ñaari fruits wala nga lek ñetti fruits ci bëss bi lek ñaari yoon légumes donc lool dafa am solo parce que di nga dem hôpital parfois ñu lay bindal ay garab fekk lu ci ëpp yañ lay bindal ay ferñent la yo xamni lek yi ñoo la ko waroon yëk mais ñak ko jëfëndiko ci lek yi mo dem ba sa yaram manki ko légui nak mu muju jox la xétu jangoro kon donc lool daf ci am solo bu baakha baax légui nak lool lepp suma ko teunké rek ci gattal manam mën nañ ko indi ci ñetti baat yi dañuy faral di wax ci nasaran nit ki bu bëggé am wérgu yaram nay def liñ nane manger moins gras moins salé et moins sucré manam ñuy lek lu néw lu nin néw xorom néw sucre dafa am solo trop te bu ngeen sété li tax yenn fièvre yi yapp ñu ñun fi Sénégal manam ñett yoy mo upp ci suñu lek su ngeen ci bayé xel bu ngeen sétlo mën na né suma bañul ëppal mën na né aduna bi mburu mi gëna sax xorom ñun ñoko amé lool ñu bayé ci xel bu baax ku tamu tukki fi tay amna bërepp yo xamni bo fa démé bo jëndé seen mburu da nga naan ñi seen mburu mi xana duñ ko xorom kon donc yoy ay jafagn jafagn la dañ ci bayé xel yëmul fofu suñu marmite yi gis ngeen suñu yaay yi niñ koy xoromé du yem ci xorom biñ cey def parce que buñ dé xorom rek dañuy yaakar ni bu wéx bi ngay jël def ci cin li la mais saf safa li ñuy def ci cin yi dafa bëri yoy nañ ci bayé xel té galankor yu bëri yi ñu dal tay yoyu la neexut lijeenti nak neexut lijeenti parce que man bëss doxantu na marché gis ben soxna bu doon jënd ci saf safal yoy lam sa jënd bari na torop mais daf ko dajji xolliko boxam ko dugal ko ci tamate bi beus ko mu dugg ci biir lolou nuko nit di xamé donc néwuñu man néwuma saf safal yoyu buñu ko utiliser parce que bo demone tay fu melni dekk yu mag yi comme ay États-Unis nga dugg sen cuisine yi da ngay gis buñu jëlé ben saf safal ben cube bu mag bi ñi yor ñun mën nañ ci togg ci ñetti fan ba une semaine nga diko comparer nak ak ñun durant préparation bi yépp étape par étape fo tollu amna buy dem amna buy dem ci nokos bi amna buñuy ñulugalé amna buñuy soralé amna buñuy yakalé sax moy biñuy wiss ci kaw donc yoy yépp ay jafagne jafagne la yo xamanteni sonal nañu ci walu lek bi motax tension yi day gën di bëri problème cholestérol yi muy dread yu nini day gën di bëri diabète bi waxalé wumako kon donc lool nañ ci bayyi xel bu baaxa baax kon ci gattal su fekke nit ki bëgg na am dundu bu sel nañi waslu ax bu baaxa baax ci liñi lek lolu amna ci solo taxi bari na produit yo xamni aussi xeyna mo ngi ci marché bi te nit ñi maîtriser wuñ ko parce que des fois gis produit yo xamanteni étiquette bi langue biñ koy bindé sax do ko mëna lire donc yoy yep ay jafagne jafagne lay doon taxi yenn yi sax buñ la ko bëggé neub deug deug duñ ko bind bind bu leer ay bindu yu sew ba nga xamni do am temps pour lire ko kon donc yoy aussi donc dañ ci bayyi xel bu baaxa baax ci gattal dal lol la newon dina ko indi bokk ko ak yeen legui nak nit nimuy febaré dem hôpital séti docteur noni it le wër di démé hôpital
di séti diététicien manam nutritionniste mu mën diko xelal ci nimi lekke muy ku fièvre ak ku fièvreul lolou dafa am solo taxi ab woté la nak lay doon parce que walu lekkine ci deuk pour mu mëna jaar yoon deug duñu xaar ba nit ki doon mak ñukoy soga jangal nimi lekke dama gis ni war nañ ko mëna duggal ci éducation bi mu doon yo xamni xalé bi da koy jang xam lan moy une alimentation équilibrée manam yaramam lan la soxla ci walu ferñent ba nga xamni su magalek mom jafeñ du am amna ay école élémentaire wala ay jardin sax yo xamni des fois dama fay dem di participer di waxtaan ak ñom pour ñu xam goûter yi nga xamni rek dañ koy jox seeni dom parce que bo xolé lu ci upp li ñi jox xalé yi bu ñi dem école yo xamanteni andul ak wergu yaram da xalé bi da koy répéter diko répéter année bi yépp donc yoy aussi ñu bay ci xel bu baax assalamu alaykum wa rahmatullah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yaliqu bi jamali ni'amihi subhanahu wa ta'ala wa salatan وسلاما على معلم البشرية جمعاء صاحب الختام المسك مولانا وحبيبنا وشفيعنا وسيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته وعلى كل على دربهم سار السادة السيدات الحفل الكريم الحضور الموقر الوجوه النيرات يسرني أن أبث إلى حضراتكم الميمونة أحر تحية من بهجة قلبي قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbok yu teddi ci jamono yu teddi ñu nek ci waxtu teddi wi waye itamit ci jotaay bu teddi bi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyara di leen ndokkel ci wër wu teddi wi dañuy yëkëti nuyo bi ak ziyar bi tek ko ci loxo suñu wëllere suñu xarit nga xamni mo sabab jotaay bi diko xamni ku am taxaway la ci rew mi ku am taxaway la ci gox bi mi dund waye ku am taxaway la ci keur Seydil Haji Malik radiyallahu ta'ala anhu muy ko xamni kep ku ko xam te jëflante ak mom yang koy bégué yang koy ñaanal moy cheikh abdallah gueye abdallah ñi ngi lay nuyu di la ziyara di la ndokkel di la ñaanal yalla fan bu gudd ak wir di wax ni mag ñi yaakar biñu amone ci yow ba tax ñi fal la liñu la fal am ci lu feñ ñi diko gis am ci lo xamanteni neubuna du luñuy wax waye ñun xam nañ ci dara te yewit waccio yoon bobu yalla yalla sutural la sagal la nga yag taxaw lu melni ba lepp lo mebet ci rew mi mebet ko ci sa gox waye mebet ko itami ci keur Seydi Haji Malik yalla la yalla may kattan ak doole joko motale ablay ku bax la cede nak ci nit mën ta wésu bax xamna ni suñu amone baat cede ko ci biti mbolem kuy jëw ablay gay benn jëw nga koy jëwé moy ku bax la ku am kolere la ku am fulak fayda la ku dynamique la kon yow am la sak la ñak la mom dañ la wara wuti al imam kamara ñing lay ziar di la nuyu waye itamit di nuyu mbollem kilifa yi fi nek yep di nuyu soxna yi
di len ziyara waye tamit di nuyu sama mbokki bop yi nga xamni metti bu noble la len yalla tandal mu di tag ko tedd gi di sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi masul ni len di nuyu mor abdul aziz mawda ni len di ziyar bu baakha baax waye tamit di dello jukkal télévision yi média yi fi ñew yépp kon média yi ñu ngi leen di nuyu di ñaan yalla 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 barkel seen liggéey di nuyu suñu natango docteur Cissé bi doon wax sank wax gu am solo bi ci walu wër gi yaram te yoonentu bi sallallahu alayhi wasallam neena al mu'minu al qawi khayrun min al mu'min al da'if wa fi kullin khayr neena julit bi nga xamni yitte wona fizigam ba deugal mo gën julit bi nga xamni saggene na fizigam ba lompañ donte ñom ñaar ñep am leen yiw waye ke mo upp yiw kon docteur ñu ngi lay ziar bu baax di bëgge ci waxtaan yi bu baaxa baax Ablaye mi ngi may présenté sank na ma frère magu Khalifa Sall mi ngi fi Cheikh Ismaïl Sall Cheikh Ibrahim Ismaïl Sall di magu Khalifa Sall monsieur le maire momit ñing koy ñaanal ci barke wéru tedd wi ci barke jotaay bi fé ko yalla natto yalla nay ak yëkëti ko yalla nay ak faju aajoom waye yalla nay am sakku teefam yalla nako yalla boole ci ñu alquran di wax naan alif lam mim hasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun nga taxaw bëgg lu baax yalla neent duma la natt mu ta nek fakk ma nattu la tabarakallah conférence bi rek ren epp na sax conférence waye congrès la bo xamni ay boromi xam xam ñoko sekk al oustad jabel ak serigne cheikh ndjay bousra bu suñu serigne ñewé seyd habib si bu borom daara ji musafonté ak njabotam ablaye gay nak def lo xamni rew mi dañ ko soxla moy jël lenn ci ay mak yu dëkke won fi ci rew mi ñi xamone len ñi liggéey fi ci jikko liggéey fi ci mbax ba nopi sacrifier sen intérêt personnel pour intérêt sénégal yépp ba seen mission jeex ñi dem wuy ji yalla ci añam ba mu di suñu sëriñ ba jàmbar ju bari ja fit te assumer responsabilité am seyd abdul aziz al amin radiyallahu anhu ak jàmbar ju baax ja nga xam ni khilafam bi yep daf ko toge ci jikkoy pousse di ñaw di rabb di takale di dajale ba mission jeex mu wuy ci suñu borom mu as-sayyid sidi mukhtar mbacke mu amati jambar ni ñom yo xamni dundam yep ci xam xam ci jaamu yalla ci tarbiyé nit ba mission jeex mu wuy ci suñu borom mu di as-sayyid baye dam ñess ak soxna so xamni jigen ju man goor la jigen la jo xamni
dafa taxaw taxawaay fondement ci tabax. Ndax boo duggee boo rombee kër gi ne kër gi rafet, la tax nga ne kër gi rafet mooy peinture bi nga gis ak tabax bi si kaw, waaye fondement bi gisoo ko te fondement bi ko téye. Kon jigéen jigéen soxna mooy fondement góor. Góor gu tabax tabaxam ci kaw fondement soxna su baax, tabax boobu day rafet, day dëgër, day am njëriñ. Góor gu jël tabaxam fond ko ci jigéen joo xam ne la yàlla xam doy na yàgg-yàgg, bu taw njawee wala mbënd ci suuf rek nga jëm. Soxna soosu nag di as sayida soxna Fassi Mansour, nga xam ni moo nekkoon soxna borom daara ji, waaye itamit di ko xam ni mbokk xalif général bi yàlla dogal mu nekk fi tey, yànn yàlla guddal fanam yokk wéram Seyd Aboubacar si Mansour, ñoo bokk nday ak baay. Su nekkoon jigéen mooy doon xalifa bi mooy magam. Cheikh Abdoulaye jël ko dugal ko pour soxna yi jigéen ñi mën a jànge ci ñoom. Loolu mooy conférence bi. Ñëw na nag ci waxtu woo xam ni soxla nañu ko, ndax réew société bu ñu bëggee am émergence, am développement, am ngërëmal suñu borom, lépp di dox, dañuy fexe ba société boobu am ay kilifa. Bu société bi amee ay kilifa, ñu fexe ba njaboot gi jox cër respecté kilifa yi. Monsieur le maire maa lay ziar waay. Diop monsieur le maire ma Diop ñëw na mi ngi noonu yegg si, di nit ku baax nag, di nit ku bëgg xadara bi. Waaw Diop, bismillah. Cheikh Abdoulaye, sëñ Maodo si Cheikh Alhaj Abdou Dabbakh daf ma mësa yónni benn programme, ma dem fekk fa ak monsieur le maire mi ak si léegi ma Diop. Naka laa ak si place am bi mu toogoon ci kaw, mu wàcc toog ci suuf na ma toogal. Ma ne ko dee la yaay maire, mu ni ma comme yow la sëñ Maodo yónni, dama laa jàpp comme sëñ Maodo, wàcc toog ci suuf, jox ma ma toog ci kaw. Bi ma waxtaanee ba pare ma war a dem Almadi pour rendre compte sëñ Maodo, fekk yoruma oto. Moom ci otoom la ma yeb dawalal ma, moo nekkoon sama chauffeur moom monsieur le maire. Yóbbu ma ba bunt kër sëñ Maodo, ne ma bu sëñ Maodo ñëwoon noonu laa koy def. Teranga boobu nag yal na nga yàlla defal teranga yu rëy yu mel noonu. Mansour, xare bu ma sànna am ñuy xeex, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danaan leen bu ngeen duggee si dëkk di xeex, kilifa diine ya fa nekk, muy kilifa diine juif wala bu chrétien wala boo xam ne kilifa diine aada la ñoom seen gëm-gëm, donte xërëm la ñuy jaamu. Yonente bi nee na boo duggee si dëkk bi di xeex, bul jàpp kilifa diine di ko def prisonnier, bu ko rey, bu ko humilier. Te pourtant ñoom ngay xeexal, maanaam yow jullit bi ngay xeex ak ngay xeex ak say ennemi. Ci sa biir ennemi yooyu seenu kilifa diine ñu ne la respecté ko, xormaalal ko, waaye kon yow sa kilifa diine ak bopp nag maanaam araam na ci l'islam ci jullit bi, araam na ci moom ci jullit bi. Cardinal bi wala pape bi wala église bi araam na nga saago ko, araam na nga offensé ko, araam na nga ñàkke ko xorma.
wa legui kilifa diine go xamni bokul ak bokok mom diine woro wax ci deram lu ñaaw woro xoti xormam dari ak mom sax ci auto ci circulation mom mo am priorité ci l'islam lay wax nak kotu l'islam lay wax bo don dawal tay nga tassante ak sœur bi mu sol affaire am yoyu wala nga tassante ak pap bi père bi mu sol sen signe julit gogou yow mi julit di l'islam mom mo am priorité bayiko mu jall légi nak kon yow sa kilifa ak bop nakala légi xamni bokul len diiné kilifa juif gi xamni bokul len diiné julé wulen don jakka l'islam na la amo droit offenser ko amo droit khas ko bu ngeen dajé circulation mo am priorité même bu nekké ñom seeni ennemi di xéx ak ñom waro ko door wa légui yow kilifa gi nga xamanteni yéena bokul l'islam nak da mëna nek julit mëna yëkëti kaddu yu ñaké téggine yo xamni waru ñuko wax sa xalé bu ndaw waxuma la diko wax sa kilifa diiné mo xam bo bokal tariika la mo xam bo bokul tariika ma wax len dara tay su ngeen defoon micro trottoir bir safara di laaj ñi dugg safara lu len fi duggal xam nga yeen sa ñu dugg ci kon di def micro trottoir naan lu ngeen soxla ñi naan ndox lañ soxla wala tay bu gam ak magal amé chef sécurité day genn dañi japp na nangami criminel ci liñ leen jappé li la nakkon ngeen tay bu ngeen demone def micro trottoir safara ngeen laaj wa safara yeen ñi dugg safara ñi dugg safara lan mo upp ci len fi duggal ndax ndialo la ndax fen la ndax jeew la ndax nangam la xolam bo lajone malik bi nga xamne moy duggal gaay safara comme tay bo demone doyen des juges nga ne ko tay ka yi nga atté ci semaine bi yep lan la da na la seuy yu tass la senegal ñepp tass nañ avant ñu am certificat de mariage ci lañ am certificat de divorce ba paré ba manam leg senegal bala nit ki am certificat de mariage ablay certificat de divorce lay ñëk am ba paré parce que day gis ablay gey dal ni ah ablay mi keur kam amna auto entrain ma ngi ci buma ci duggé warna ma mo yob mu tukki warna ma wutal poste kon na ci dugg leg yow avant nga ci dugg yow tek nga sa certificat de divorce ba paré moy buma wutul auto wutaluma keur ak yoy moy divorce na avant ngeen dem du wutul certificat de mariage divorce nga ba paré leg na bo la joon malaka bi nga xamni moy dugalaté safara mu ñew xol Ousmane Ndiaye karnem gis ni ay jëwë ci ne motax mu dugg ay fena ci ne motax mu dugg boko lajoon neena la 99% yu dugg safara yëpp xam nga lu leen fa duggal lamine seen gemmine kunna nakhudu ma'al kha'idin deglu bu baax de ñi ëpp ñu dugg safara seen gemmine leen fa duggal seen lamine ha legi nga ñëwaat ci biir lamine nga laaj leen lamine mi leen duggal safara xam nga lamine bari na ay affaire bari na lamine buy fenn buy jëw buy yakata bul xasse nga laaja neen ci biir 99 yi nga xamni seen gi duggal safara ban bakara ndax jëw la wala fenn la wala nangam xam nga nu lay wax xaste wa kunna nakhudu ma'al kha'idin rumeur mission yi ëpp buzz ci media senegal ha tay bo ubbi won compte youtube sax compte youtube boko ubbi won di ci jangale ay alcorane wala docteur cissé di ci jangale affaireu diabète ay vi xolal ay 5 6 vi gis nga émission yoy ay wax sa xalat ak ay teus ak ay nangam ak nang gis nga émission yoy day dem ba am 10 sponsor xam nga lu ko waral parce que sponsor bi da fay jaay produit bi nga xamanteni nit ñi mom lañuy ëpp luñuy consommer mom lay sponsoriser bu ko kenn consommer wul du ko sponsoriser émission diiné nit ñi consommer wuñ ko motax amul sponsor mais émission xastante ak saganté ak wéranté nit ñi dañ koy consommer dañ ko bëgg kon problème bi du ci émission bi mais ñun ñi consommer émission bi ñoo am problème té sénégalais man nga ko dab né ko
goor gi dama lay laaj keur Ablaye Gaye fan do la faalé waye bané kon goor gi yeug nga tay li Ablaye Gaye def mu tag capitaine apitem yépp dal di togi la dégg man nga ko dab té dama len di laaj manam xey tok jakarlo sa télé di dégglu sa radio wala yar sa journal di lire wala di dégg ñaan Ousmane Diaye ndialo na sacc na lum lay jëri manam tok di xey di xam lu bonu nit lum lay jëri amoustapha fiise manam xey di xam légui dañu dem ba nga xam ni té lolu xex bu graw la parce que dafa am ño xamni alla akhlaqiyun ñi nga xam dañu bëgg yak société yak xalé yi yak jigen ni yak ndaw ni pour ñu man leena yak def ci ñom jikko ju bon dañuy fexé ba takala sa kilifa légui nak xex bi moy dañuy fexé ba kilifa yu ñu am ñu diaboliser ñuko gëm lo nit ñu duñ dara ba bu ëllégé buñ bëggé tabé mi mu tak kilifa diiné ku taxaw wax ñi sagal lool moy seen objectif demal penanta arab biñuy défar seen affaire bi diko lancer parce que dem nañ ba nax leen gëm lo leen diiné mom sikine bu gudd la ak yéré bu gatt ak yor sa sot ñun ñepp yam yonenti bi do nga fa ne amul ma samba amul ma demba lool na buñu démé ba gëm ko nak problème amna xalé wacc ci mbéd mi ku taxaw di wax na la way poussel ci way su boba ken doto amati ko la canaliser kon li Ablaye Gaye def moy fexé ba xëccat société bi won len ay kilifa cheikh alhadji abdou zabbah neena man alhadji abdou suma demone do wourni awma kilifa dina wut am bant def ko muy sama kilifa han tay nañu xamni gis nga réew mi di sénégal kenn mënu fe am moyen ak daraja ba mouridiser réew mi muñ ta né da ngay nax sa bop lolu say talibé gëm lu compte yu bari mono Moussa ka matchet ba mouridiser sénégal ndax Serigne Touba la ëpp liggéey fouf gën la xër té bi mi génn adna bayina fi tidiane ke layen yawit sa xam ak sa daraja mono Moussa ka matchet ba tidianiser sénégal parce que mono fi liggéey lu chemer foutu liggéeyul gëno xër Seydou Hadji Mall ci chanam tian chef té bi mi génn adna bayina fi mourid mono Moussa ka matchet ba sénégal gi yépp nek ay julli chrétien duñ fi am gëno xër yonenti bi dako ko liggéey ba mi génn makka medine mom yonenti bayina fa ay juif ak chrétien du force ñepp nek tidiane du force ñepp nek mourid du force ñepp ñek julit waye force lañu bokku réew mi فمبتدع كيف شاء احتكاك